gërëm bu baax et bon appétit bu fekkee yéen a ngi ndogu ba tey bu amaatee téléspectateur ñu jël ko teral ko bu ko defee ku dugg si rek ñu jox ko suukaru kooram ci quartier général bi Adja Juma Jaxate ñu ngi koy nuyu moom suñu yaay la c'est vrai que chaque année ñu xaar ko ci quartier général bi elle apprécie ce que nous faisons voilà donc ñu ngi koy ziar bu baax merci bu amaatee téléspectateur léegi ñu jël ko jox ko suukaru kooram en attendant ñuy tàmbali waxtaan bi ak Sidi Mokhtar Sylla Cheikh Sidi Mokhtar ñu ngi lay nuyu bég nañu ci sa teewaay tey ci quartier général bi li nga xam ne nii moo tax ñu woolu la lépp luy njëriñ rek dañuy bëgg sénégalais yi di ci profito bokk na ci saar yi suñu borom wàccee barki démb ñu waxtaan ci ak soldaaru Bamba tey nag nga ñëw seet suñu ngir ñu waxtaane xam-xamu biddéew moom la oustaz Pape Hann junj léegi ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk yi laataa ñuy tàmbali ak question yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Pape Cheikh ñi ngi lay nuyu di nuyu itam suñu kilifa yu baax yi muy oustaz Pape Hann ak oustaz Assane ak suñu mbokki soxna yooyu ak sëñ boobu nga nekkal ak ñi nekk ci télé bi yëpp. ginnaaw loolu nag ñuy nuyu fa ñu jóge muy Touba di sëriñ Mountakha Bachir suñu borom guddal fanam te may ko wér ak mboolem kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp. di nuyu itam suñ mbokk yi nekk Wakaam yëpp mbokki taalibe yëpp ak ña féete foofu yëpp ak sama gaay yi ma àndal ñoom Malcolm Samba Diarra Baye Mor soxna Mariam ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. macha allah. mu ngoog yow Oustaz kon ñu tàmbali question yi très rapidement. ñu tàmbali. waaw ayca. mi ngi noonu am nañu mbégte. ndax xam naa ne nuyu ñoom ñi ñëpp. nuyoo mbër lañ koy def dinañ nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi déggeen ci meen mi fi nekkoon te new fi ren yëpp nañ ko nuyoo. ja déggeen yal na yàlla kawal aljanam. ndeysaan ci alaaj Pape yal na ko Seydina Mouhamed soppe ba teeru. ja déggeen ci meen jaw yal na ko yàlla yokk yërëm. allahumma amin. ci daraje yonent bi alayhi salaatu wa salaam. allahumma amin. bu baax. ndeysaan. sëñ Maxtaar du ngi lay nuyu. waaw ñu ngi am mbégte bu baax a baax di rafetlu teew bi. di la gërëm bu baax a baax ci wuyu si gii nga wuyu si. télévision Futurs Médias ci émission bu mag bii. xam ni dañu ni mooy seetu Sénégal. waaye itam boo xoolee quartier général. mooy mbedd mu ci nekk rek ña ngay xool loo xam ne bu ñu ko indee réew mi jëriñu ci. waaw moo xam ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam lañu. daañu fi ñëw pour bégal nit ñi ci wàllu diine. moo xam ñi nga xam ni ci wàllu àdduna la ñu nekk daañu ñëw pour waxtaan ak nit ñi réew mi naka la war a mën a doxee ak seen xalaat. loolu mooy quartier général waaye itam nit dundam ki nga xam ne moo ñu fi indi tamay borom bi subhanahu wa taala faaw nu ñaan ko. te yàlla nag dafa am ñu mu jegleel ñeen ñi nga xam ni ñoo xam ay yoon wi nu war a jaar ba am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala yoon wi nu war a mën a jaar. ba li ñuy sàkku ci borom bi ñu gaaw ko am tey nag sëñ Maxtaar question yi dina bari ndax nit ñi daañu dégg lu baree bari daañu dégg ilmu nujum ne xam-xamu biddiw am na bëgg nañu loolu nga leeralal nu ko daañu dégg it ni ay xaatimu Suleymaan xaati nit ñi dañ koy dégg rek ku mel ni man xam nga yooyu dama koy dégg Assane sax xam naa maîtriser na yooyu Oustaz Assane waaye ay xaatimu Suleymaan nit ñi di ko di lan mooy xaatimu Suleymaan bi nga xam ni dañu koy dégg rek xam-xamu biddiw loolu naka la mën a nekkee doomu aadama yi di ko dégg xam naa boo ubbee bu ñu ubbee duggee ci ñaar yooyu ak dañuy dégg leneen tamit na xam naa yeneen question ñaar yi ci des wala ñett damay bàyyi ba nga dugg fii ba pare ñu laaj ko kenn ku ci nekk ci ñun Oustaz mën ci am. parce que bu dee tubaab bi ñoom astrologie la ñuy wax. horoscope ak yooyu. ñu jëral leen ci seen horoscope ak seen astrologie. jërëjëf ñun nag am nañu suñu ay yëf. am nañu suñu ay yëf te yaakaar naa suñu yëf bii alaaj Pape moo gën a dal xel suñu bos bii te it yaakaar naa ku nu ko jàngal wala ñu defal la ko wala nga maîtriser ko ba xam sa bos. di nga li sëriñ Mansour borom daara ñu naan wax ni di nga bien fii. waaye di nga bien fële. kon Serigne Makhtar ginnaaw bi ñu la nuyoo ndokkee la ziyaar la. bu ñu bëggoon a xam ilmu nujum bëgg a xamit xaatimu Suleymaan alxawaatim ni ko nit ñi di waxee rek ma waxee ko noonu ni xaatimu Suleymaan bu ñu ko bëggee xam lan mooy xam-xamu biddiw nit naka la mën a xamee biddiwam loolu mooy lan. Oustaz ñu ngi lay ziyarewaat di la ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bi. xaatim li nga wax léegi li nga njëkk laaj sax te mooy xilmu nujum dafa nekk xam-xam bu
vague mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu yaatoo yaatu la boo xam ne da cee am côté boo xam ne moom la sëriñu asraar yi soxla am ci côté boo xam ne ci wàllu diine dañ koy soxla parce que boo xoolee waxtu julli yi ak weeru koor wi wu nekk naka la ñuy umee ci ban bis la ñuy lépp da ngay gis ne ci xilmu nujum rek lay dellu parce que bul fàtte ne biddiw yi jant bi ak weer wi ci lañ bokk ci biddiw yi lañ bokk jant bi ak weer waaw ci biddiw yi lañ bokk léegi nag li nga doon laaj ci li gën a simple mooy te jàngale naa ko fu bëree bëri mooy fukki biddiw yi ak ñaar yi nga xam ne dañuy daw 2 fois par jour nga xam ne dafay tolloo ak 24 heures yi nga xam ne nit ki su juddoo faaw mu am ci biddiw bu mu bokk parce que 12 fois 2 24 lay nekk. bis bu ne fukki biddiw ak ñaar. dañuy daw 2 fois par jour maanaam biddiw yi dañuy daw ñaari yoon ci bis bi 12 biddiw yi dañuy daw ñaari yoon ci bis bi comme dañuy daw ñaari yoon ci bis bi nag biddiw bu nekk benn waxtu lay jël loolu mooy waral faaw kon ku juddu dina am biddiw boo xam ne bi muy juddu moo fenkoon. mais 12 ay daw. 12 ay daw waaye day daw 2 fois. mais ñaata biddiw moo am. biddiw yi am dafa bëri kenn xamu ko dafa bëri dafa am ñu ci ne ak lu ñu ci soxla asraar dafa soxla ay kawaakib te mooy 12 yooyu soxla ay manaasil feneen loolu dinañ ko gën a leeral waaye léegi 12 yooyu nga xam ne ñoom dañuy daw 2 fois par jour ñoom la sëriñu asraar bi soxla su fekkee dafa bëgg a xam biddiwu nit ki comprendre nga. maanaam nit ku ne am nga sa biddiw. am nga sa biddiw parce que nit ku nekk jamono bi nga judd am na biddiw bu fenk biddiw boobu nag mooy sa biddiw léegi fukki biddiw ak ñaar dañoo séddalikoo ñeenti tabixa yi mooy arbaxa tabaxa yi nga doon wax mooy ngelaw suuf ndox ak safara mooy xawaa yu maa yu turaabi yu ak naari yu comme dañoo séddoo nag ñeenti biddiw yi ñeenti tabixa yi fukki biddiw ak ñaar dañu leen a séddoo mooy tax saa boo juddoo bokk ci benn biddiw forcément da ngay bokk ci benn tabixa léegi tabixa boobu nag la sénégalais xamul di ko woowee rawxaan moo tax ñu naan la yow sa rawxaan ndox la wala sa rawaan sawara la wala sa rawaan nangam la loolu tabixa la tudd tabixa la mais du rawxaan dinañ leeral rawxaan ci kanam donte jàngale woon nañ ko fu bëri waaye comme carte générale day foo xam ne xëy na ci la nit ñi di gën a déggee moo tax ñu am yoo xam ne ñu gën ko mën a leeral fii mu leer léegi nag su defee nit ki su juddoo faaw dafay am biddiw bu mu bokk léegi nag mu des nag naka la ñuy xamee nit ki ban biddiw la bokk ak lan la biddiw bi jariñ bu ci bokkee dina am ñaari solo yi ci ëpp solo ñaari am na sax yeneen mais ñaari yi ci ëpp solo mooy nit ki su juddoo ba nga xam biddiw bi mu bokk ci ngay mën a sukkandiku pour xam ban tabixa la bokk soo xamee ban tabixa la bokk mooy natiram ci lan la not ci ngay xam ndax ñaar ñi mën nañ sëy wala mënuñ sëy wala ñaar ñi mën nañu associer liggéey wala mënuñu associer liggéey parce que ñaari biddiw yi dafay suyee bu baax a baax ci dunduk nit ki su fekkee ne da nga bokk ci biddiw boo xam ne masalan da nga bokk ci biddiw bu ñuy wax xaml sa tabixa nekk maa yu aju ci ndox kee bokk ci xawsu tabixam nekk trois bi yu aju ci suuf da nga gis ne ñoom ñaar dañuy mën a def parce que suuf ak ndox dañuy mën a def waaw nit ki su fekkee biddiwam dafa nekk ci naari yu kee biddiwam nekk ci xawaa yu muy ngelaw dañuy mën a def loolu la ñuy wax ay asdixaat mooy nit ñoo xam ne seen ay biddiw dafa ànd bu kii nekkee ndox kii nekk safara nag duñu mën a dem waaw ci loolu laay bëgg a ñëw mu des nag li ñuy wax ay ahdaat yi mooy biddiw yi nga xam ne ànduñ kii biddiwam dafa nekk maa yu muy ndox kee biddiwam nekk naari yu muy safara suñu sëyoon tey sëy bi mën naa bañ am avenir wala njaboot mën na cee bañ a juddu wala seen wërsëg mën na yàqu mais amul ay léegi nag su boobaa nag dinañ ñëw ci ñaan yi su boobaa nag nit ki dafa am biddiw yi dafa am ay effets yu ñuy def am na biddiw ñaar ñoo xam ne bu ñuy sëy daf leen di teree am doom am ñoo xam ne bu ñuy sëy daf lay yàq seen alal day tax duñu am wërsëg day tëj seen buntu wërsëg am biddiw yoo xam ne bu ñuy sëy dafay tax sëy bi du am avenir day bëri coow day gaaw a yàqu moo tax yonent bi digle woon sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni ab sëy ñu di ko xool wala ab dëkk fooy dëkk wala daaba jooy war wala xeet yu mel noonu mais bu fekkee da nga nekk ak doomu aadama da nga nekk ak sa borom kër mbaa nga takk soxna te seetlu woo ko wala lañ la wax amul ndax yenn saa yi nga listixaarloo nit mu tëdd nelaw biddiw daal di biddanti wala di xalaat di wax
loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal. amiin mais bu fekk wala nga takk soxna te seetlu woo ko. nga dem ba ca biir nga yëg tolof ak jafeñ-jafeñ yi am seen diggante. nga seetlu ko ñu ne yéen kat mënu leen a ànd maanaam kii naar su ngelaw la. non safara la kii ndox la. kii safara la. ñoom ñaar mënuñoo ànd ndax te mënuñu bàyyante ndax foofu mën nañ fi def ñaan. foofu dafa am ab sew-sew nit ñi mën nañ am ay problème te fekk du wàllu biddiw mais wàllu tabixa saa yu feeñee ci ab sëy rek amul réparé. amul réparé. non saa yu fekkee nit ki seen ay biddiw àndul rek mooy problème am na. sëy maanaam sëy daal bu la nga ciy dugg da nga ko war a xool. am na fu muy egg ci problème kenn mënu ko defar da ngay gis sax mag ñi daan nañ def léeg-léeg xanaa da ngay takk beneen soxna teg ko ci kawam ak waaye yëpp da ngay gis ne problème yi day dollee ko rek mi ngi mel ne benn kaas comme kii lii nii soo ko xaajoon pop bi ba ci digg bi. waaw nga sottiwaat ci ndox du tax nga am ndox ba léegi day am maanaam day gën a pur sax. doo am boisson doo am ndox. waaw noonu lay def. moo tax amul réparé sëy moom su fekkee ne biddiw yi àndul moom amul réparé. amul réparé xaw ma ko boobu xëy na ñeneen xam ko waaye bu dee ci xam-xam bi ñu jàng loolu am si. mais nit ku nekk tamit. am na biddiwam te war naa xam lan mooy biddiwam. waaw xam nga war moom daanaka mën nga ne nit ki li yàlla warlal ci moom rek muy diineem moo war ci moom. waaye bu fekkee mën na koo xam moo gën ndax dina ko dimbale bu baax ci dundam ba. xaatimu Suleymaan. xaatimu Suleymaan xam-xam bu yaatoo yaatu la boo xam ne moom it jàngale naa ko fu bëri xam naa bu ñu demee ci tableau bi danañ ko gën a toj. waaye cosaanam rek te mooy cosaanu yonente yàlla Suleymaan. alayhi salaam waajuram yonente la woon Daawud. buur la woon. ca nam demee ci seen diggante ñoom ñaar comme temps bi bëriwul. ba Daawuda nangu ñëpp nangu ne yonente yàlla Suleymaan mën na doon Daawuda Suleymaan dem tuxu ci beneen gox nekk fa di fa dund ci dundin wu tar ak soxnaam ba suñ borom jox ko jaaro bi te jaarale ko ci jën woo mu ko jaarale bi mu ko takkee ci la ko suñ borom notal ngelaw li ak jinne yi ak mbooleem di nekk ci kaw suuf ñu nangu la ndoo ko loolu mooy ci saanu xaatimu Suleymaan xaatimu Suleymaan itam wax nañ ne jaaro bi ci cosaan or la woon boo xam ne nax sa Suleymaan yi dañ ko defoon ci kaw maanaam dafa am ay kii loolu dinaa ko leeral ci tableau bi dañ ko defoon ci kaw léegi nag loolu la Suleymaan daan tamponné ci bépp lettre boo xam ne daana ko bind loolu moo nekkoon tampon waaw moo nekkoon tampon bi mu daan tamponné léegi nag waaye secret nëbbuwa gi dafa nekkoon ci jaaro bi jamono ji ko fi saytaane bu sàccee da nga gis ne nëbbuwa gi da ko rëccoon Alxuraan nettali na ko bi mu jotaatee ci jaaro bi dafa jotaat nëbbuwa gi mu yoroon kon secret bi ci jaaro bi la nekkoon léegi nag li nga xam ne moo ci nekk nëbbuwa gi loolu yàlla rek moo ko xam ak Suleymaan bi mu ko xamaloon waaye secret nguur gi ci nekkoon secret boobu la sëriñ asraar yi gëstu xam ko di ci barkeelu ci donnante ba mu egsi ci xëy na ci ñun loolu nag la ko tënk mooy dinañ ko gën a leeral mooy faja saxasa 7 xuróof la yoo xam ne moom la ñu wax xuróofu yoo xam ne ñëwul ci fatiha ñëwul ci fatiha muy faa jiim cuun mooy sin googu am ñetti tomb te amuti bañ waaw xaa lonk ca la bokk raa siin ca la bokk ak zo ca la bokk ci mu gën a yomb daal mooy faa gi nekk ci fard fakkuur mooy gi am ñetti tomb sawaab sair xabir ak sakki juróom-ñaari tur yi yooyu lañ ci tënk yooyu nag mooy secret bi nekk ci xaatimu Suleymaan juróom-ñaari tur yàlla yooyu ñoo ko tënk dafa am nag juróom-ñaari rawxaan ab juróom-ñaari malaayika am juróom-ñaari xuddaam loolu ñuy wax sam xarosin te ngay dégg ku ne di ko tudd ci secret jaaro boobu la nekkoon ci junne yonent yàlla Suleymaan la sam xarosin jinne la soo demee ci jinne Maymuna moom nga xam ne xewoon na fi ñu naan junne may noo fa yi daanu rek waaw loolu itam comme waaw wérul woon parce que junne Maymun jamono yonent yàlla Suleymaan la woon te génn na àdduna bu yàgg kon loolu ba tey wérul waaye secret yooyu ñoo daje ci biir jaaro boobu muy xaatim Suleymaan di jaaro boo xam ne dina maye nguur dana maye bayre dina maye ak ubbeeku ak yeneen dana faj sax rab jaaro mi ngi fi mi ngi fan maanaam ku ko bëgg xëy na xam-xam bi de mi ngi fi léegi su fekkee xaatim Suleymaan nag lu am solo la bëri na ñuy dégg ñu koy wax te xamuñu ko
waaye lii ma la wax mooy cosaanu xaatim Souleymane. mooy cosaanu xaatim Souleymane. jërëjëf oustaz Pape jërëjëf Cheikh Makhtar si ubbee bu am solo boobu. maanaam dafa am fa bëgg nga ñëwaat fa tuuti rek. ndax oustaz Pape junj na la ci maanaam li nga xamante moom la ñuy xoolee sëy. exemple nga indil ñu ilmu nujum. mais ñun bu ñu jàngee sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ñu jàngal si istixaara mooy boo amee soxla nga jàpp ba set julli ñaari ràkk. en tant que ay jullit. kon yow tey si lan nga mën a sukkandiku ba ne ilmu nujum boobu war nañ see mën a seet ndax ñaari nit mën nañ sëy ndax dana dox wala du dox wala ñaar ñoo xam ne mën nañ collaborer ngir ubbi entreprise wala service te ñu bàyyi fi istixaara bi yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale bëgg indi li nga xamante ni moom moo di ilmu nujum si lan nga mën a sukkandiku. waa xam nga loolu boo ko bëggee leeral ci mu simple da ngay dellu rek ci médecine moderne ak médecine traditionnelle. xam-xam dafay màgg. lu taxaw benn place dafay dund. tey yàlla daf ñu wax rek ne def naa ci alquran loo xam ne dana saafara mu nekk kon alquran dafay nekk matière première noonu la amee ci istixaar am ci turu yàlla yi am ci yëpp léegi nag sayxu asraar bi moom dafay jël loolu gëstu ci pour xam naka la ci jariñoo ëllëg naka la ci nit ñi di jariñoo loolu la xam-xamu asraar di jariñ c'est-à-dire comme tey boo demee ci suñu maam yi dañ doon fekk benn garab bu taxaw lan lañ jàppe woon garab gi mooy dañuy tëdd ci kippaar gi ci kippaaru garab gi bu doom yi ñoree ñu ñam bu dee doom bu neex ñu lekk bu dee bu weex ñu sànni ñu dem ba mu yàgg ñu gis ne boo ko xasee kat dina la fajal feebar sàngam muy hémorroïde wala lu mën a doon dina ko faj ñu xam ne kon garab gi day faj ñuy continuer ba tey ñu ne la def nañ benn vaccin boo xam ne ki amee feebar sàngam vaccin boobu moo koy faj xam-xamu asraar xam-xam la boo xam ne génnul alquran ak tur yàlla waaye nag xam-xam la buy dund ni xam-xam yëpp di dundee bëri na tey loo xam ne ci xam-xamu asraar ñi mujj ñëw ñoo ko gën a xam sax ñi njëkk ñi ci doon yëngu kon te itam pour nga comprendre loolu mu simple mooy xel nu ñoom duñ ko mën a dàq xam nga wax duñ ko mën a dàq mooy tey su fekkoon ne man dama toog man du jar may séentu weer bi te fi ma koy teg yow mi nga xam ne génnoo sunna duñ ci réeroo mukk xam la duñ ci réeroo man xam naa ne biddiw sàngam su fanaanee fenn daje fa jant bi ak weer wi daje fa jant bi dafay jege weer wi tant de minutes yoo xam ne nii du mën a feeñ daf koy nëbbu ceeneeri jant bi moo lay nëbbu weer wi ba doo ko gis parce que da ngay gis ne dafa am 13 biddiw yoo xam ne jant bi biddiw bu mu fanaan daf fay def 13 jours weer wi biddiw bu nekk benn fan la fay def léegi nag buñ dajee ci xam nga 13 boo ko divisé par 2 da nga am 6 virgule su nekkee ci nisf bu njëkk bi ci 6 yu njëkk yi jant bi ak weer yi bu ñu fa dajee dafay jege-jege goo xam ne faaw weer wi day kaamil pourtant loolu boo delluwaatee ci sunna même chose da ngay gis ne moo tax mu ne la su fekkee ne weer wi xool nga ko sa séntu bu njëkk gis ko xayrun nga woor su fekkee ne gisoo ko nga matal fan weer xam nga lu simple la mais dafa am loo xam ne àdduna mooy màgg science di màgg nit ñi di ko gën a trouver di ko jariñoo te du yàq dara ci diine oustaz macha allah man ni kon su ma la déggee bu baax comme ni nga defee comparaison maanaam nattale diggante médecine moderne ak médecine traditionnelle ku ne xam na ne médecine tamit day avancé ndax ña nga xamante ni ñoo nekkoon ay ñaari siècle ñetti siècle sa gannaaw nañ doon fajoo ak nangam ak jamono ji yaakaar naa ne am na uute boo nga xamante ni bu bari la amaat naa beneen question aussi léeg-léeg ñu ne nit ki balaa ñu koy ñaanal il faut weer wi kaamil maanaam ñu ne il faut weer wi kaamil pour naan sàngam mën a baax wala dañuy xaar weer wi mat weer wu kaamil mooy lan waaw xam nga weeru kaamil moom laa la doon leeral léegi su fekkee ne jant bi ak biddiw bi dañoo jegee rek ci feeñaay bi rek day am jamono joo xam ne doo mën a gis weer wi ndax bi jant bi moo koy jegee kon si loolu am na waaye loolu nag suyewul dara ci ñaan kon amul jamono boo xam ne boo bëggee xoolal nit ki exemple pour ñaanal ko doo ko mën a gis loolu nit ki su fekkee da nga bëgg a xool ci biddiwam bëgg xam ban heure la biddiwam di fenk dafay fenk 2 fois par jour parce que comme 12 la te dafay daw 2 fois par jour nit ki biddiwam dina feeñ ci bëccëg gi dana feeñaat ci guddi gi maanaam man na soo gisee nag tey sa biddiw mën na feeñ 22 heures ñu demaat ba ay weer ci kanam mu changé di feeñ 23 heures et quelque li koy waral mooy yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl da ngay gis ne biddiw yi dañuy lekkante ci heure biddiw bi parfois day mel bëccëg gi da ngay gis ne
biddiw yi dañuy mat 60 minutes parfois ñu moyen ay quelques minutes loolu mooy waral mu dem ba biddiw yi bëccëg yi wàññeeku ba biddiw yi guddi yi gën a gudd su boobaa loolu mooy waral jant bi di teel a so guddi gi di gën a gudd parfois itam biddiw yi dafay yokk ci bëccëg gi wàññeeku ci guddi gi loolu mooy tax léeg-léeg bëccëg gi dafay gudd guddi gi gàtt waaye loolu bokkul nag ak wàllu xam-xamu asraar bu dee ci xam-xamu asraar moom li muy soxla rek mooy nit ki ban heure la biddiwam di fenq benn mu dàkk ko ci bëccëg gi su ko rëccee mu dem dàkk ko ci guddi gi loolu rek moo ci am solo macha allah donc balaa oustaz benn question rek soo ma ko mayee ma jébbal ko balaa muy dem ci tableau bi waaw li nga expliqué nii am na ñoo xam ne buñ ko déggee mën nañ ko xaw a niroole ak njibar xam nga njibar ak asraar dafa xaw a sori ilmul asraar lu am la loolu moom bila shakkin wala raybin kenn du ko weerante mais tey jii nii naka nga ñu mën a expliquer te xelal ñu diggante la njibar ak asraar parce que jege yoo na lool te niroo itam waaw xam nga njabar ak asraar daanaka li leen tàqale dëgg daanaka ci yéene ji la parce que nit mën na jëfandikoo alxuraan sax salfaañe ko ci ni ngay wax xam nga dafa am ñetti xam-xam yoo xam ne muy baraxoot ak batoota ak batuwaaru Muusa batwaar boo gisee xeetu talsam yi yëpp boo leen delloo ci batwaar la ji dellu muy ahamun sax kon xalahum yeesu nag ak xeet yi tur yooyu yëpp boo xoolee day dellu ci batwaar boo xoolee batuuta mooy xam-xam bi nga xam ne gaa yi àndoon ak Firawna moom lañ yoroon muy ak njabar njabar nag junne yi rek yi nga xam ne ay sayaatin lañ ñoo koy conditionné mën nañ ne la jëlal aaya sàngam nga def ko nangam yokk ci loo xam ne baaxut xëy na comme ni nga daa digg ñu naan nit day julli ci daru xaj wala nit day dugg xalwa waaye du jàpp du julli wala xeet yooyu yëpp ci mooy dugg ci batuuta mooy xam-xam boo xam ni ci gàttal mooy xam-xam bu ñuul loolu nag mën na nekk ay xaaw ak i fas waaye nag mën na nuroog alxuraan ba nit ki di daggi ay xaatim ak yëpp te fekk ci fànnu safaan la koy jëmale bu dee nag xam-xamu asraar li tax mu set mooy nit ki koy def faaw mu nekk nit ku sell ku xam turu yàlla xam alxuraan di jubal di jëfandikoo turu yàlla kooku mooy xam-xamu asraar dafa am itam ay matières yoo xam ne moo ko tënk comme yeneen xam-xam yëpp pour ñu wax nit ki ne sayxu asraar la faaw dafay xam xilmu nujum mooy xam-xamu biddiw bi ñu doon leeral dafay xam xilmul xawaatim mooy xam-xamu xaatim bu baax te lu mel ne xaatimu Suleymaan mën a dugg ci biir ak musalasul xasaali ak yeneen dafay xam itam li ñuy wax xilmu hadat mooy dafay mën a déchiffrer lépp lu mu bëgg a déchiffrer dafay xam li ñuy wax xilmu xuruuf mooy xam-xamu xaraf bu wér bu xam-xam yi dajee ci ñoom mu xam li ñuy wax xilmu raml te mooy xam-xamu seet su boobaa nag kooku la ñuy woowee sayxu asraar mooy sëriñ bi nga xam ne peeg na mbooleem xam-xami asraar yi macha allah am nañu mbégte sëñ Sidi Mouhamadou Mokhtar comme ni ko sëñ Assane waxee léegi bëggoon nañu daal nga xam ni jamono bii doomu aadama yi ñëpp ñu ngi ci coono bari na ci réew mi waaye mais xaatim yooyu nu wax léegi mën nañ ci dugal nit mu yàqu mais yàqu googu nu koy yàq am na ci ñoo xam ni ndax xaatim mën nañ ci dugal nit xelam dem wala ci biir xaatim mën nañ ci dugal nit mu tàqal waaw comme ni muy tàqalikook sagoom mën nañ ci dugal nit mu amoon liggéey ñàkk ko ndax mën nañ ci dugal nit mu amoon alal amatu ko ndax lépp lu ñu loo gis rek am na anti waaw ñooñu buñ ci dugalee nit mu tàqalikook sagoom wala mu nekkoon ci lu baax jékki-jékki mbiram yëpp yàqu ndax mën nañoo ko dugalaat ci xaatim ba lépp di dellu siwaat loola toj waa xam nga xam-xamu asraar fetalu ñaari ngémmiñ la rek ni mu mën a defare ni la mën a yàqe comprendre nga mi ngi aju rek ci rapport bi nga def ak façon xaatim bi nga dagg tey su fekkee ne nit ki da nga bëggoon tey dëddale te képp koo xam ne nii gis nga ñaari jullit ñuy ànd te yàlla tax te nga nekk ab jullit bu dëggal war nga koo moytu sa kem kàttan bañ a dëddale ñaari nit waaye ci jàngale rek da ngay dem dagg xaatim boo xam ne dafa dëppoo ak loolu su boobaa nag ci rapport bi ngay def rapport ñu jàng tubaab xam nañ luy rapport xanaa rapport mooy da ngay bind rek comme ni nga bëggee ñoom ñaar ñu tàqali ko noonu nga koy bindee comme ni nga ko bëggee comme ngay mel ne ko bind leetar rek da ngay bind comme ni nga bëggee ñoom ñaar ñu tàqali ko noonu ngay bind soo ko bindee ba pare nga xool benn tur yàlla boo xam ne dana dëppoo ak loolu ak tàqale
soo paree nga jël benn aaya alxuraan boo xam ne dana dëppoo ak loolu nag soo ko déchiffré mooy soo ko déchiffré xadat bi nga ciy am xadat boobu mooy dugg ci biir xaatim bi su duggee ci xaatim bi nag foofu ngay soxlaa rawxaan ak xudaam dañu wax ne rawxaan lil xayri rawxaan yiw rek moo ko tax a jóg xudaam li charri su fekkee da nga doon dëddale soo dugalee loolu xudaam moom ay rek moo ko indi waaw soo ko dugalee ci biir xaatim bi ba pare nag soo déchiffré loolu ba dugg ko ci xaatim bi nag foofu nag ngay génnee rawxaan bi bu dee ci yiw la jëm bu dee ci safaan la jëm nga génne xudaam bi loolu mooy waral nga mën a ñaanal nit te du jar nga di ko jox dara muy sangu wala nga di ko jox dara muy takk wala nga di ko jox dara muy naan parce que turu yàlla dafa fort ba nga xam ni ku yabu rek ak xam-xam boo mënti am di ci def lu baax waaw parce que moo gën de ndax nit de moom day xalaat ëllëg rek moo tax def lu baax mooy gën léegi nag su fekkee da nga ñëw ci wàllu yiw comme tey nga ne woon tey Sidi Maxtaar dafa tooñ benn dafa leb Oustaz Assane xaalis Oustaz Assane na nga koy sonal mais mënu ko fay yoragul lu mu ko fayee mais am na yéene fay ko mais mënu ko fay su boobaa nag da ngay dagg xaatim boo xam ne day jëm ci fay wax am na waaw xam nga am na ñu yoreel bor joo xam ne ba tey tudduguñ bor ba est-ce que defuñu leen dara waaw mën na nekk léegi su boobaa nag xaatim bi jëm ci fay wax comme tey nga jël benn xaatim dagg ko ci maanihu masalan allahuma iqhar xalb wa ruuhu wal jasad wal xaql diw suñ boroom kat diw mii day sonal diw bu mu ko tuddati bu mu ko xalaatati bu mu doxati jëm ci moom laa yu xarrikuuna wala yu kallimuuna bu mu yëngatu sax jëm ci moom wala muy wax di jëmale ci moom bor ba dootu ci wax su boobaa nga daal di jël nag tey tur yàlla bi ñuy wax allahumma ne tey soo jëlee allahumma ne boole kook al yawma naqtimu ala afahim masalan su duggee ci xaatim bi su rawxaani génnee wax jooju kenn du ci waxati ustaz léegi nag soo daggee xaatim bi ba pare ba dugal ko ci ba génn rawxaani yëpp ba xaatim bi taxaw mooy soldaar yi taxaw ci masalan ci ngay nag rastu biddiwu nit ki pour jàpp ko ba xam moom biddiwam ban heure lay fenk pour nga wér du xadat bi foofu ngay soxlaa nag biddiw bi mais yenn saa yi ngay wër biddiwu nit doo ko gis jamais loolu mënul nekk koo gis muy wax yooyu rek amul xam-xam mais nan la nit mën a def ba protéger wu quand même ba kenn du laal sa biddéew kenn du la sonal ci quoi que ce soit est-ce possible si il faut nga am kaaraange rek parce que lii jar na dem dëkk américain moi je retourne xam nga ma nga xam ni ku la xaatim ku ak lu mu mën a xaatimee du la jàpp du la jàpp maa ngi gis benn xaatim ci écran bi nii mais xaatim bi baaxul léegi bu fekkee ne bu fekkee da nga bëgg a kaaraange masalan ni nga mën a dagge xaatim boo xam ne mooy yàq noonu lañ mën a dagge xaatim boo xam ne mooy aar nit comprendre nga xaatim boo xam ne ku la bëgg a jàpp du la mën a jàpp mais nag day am exception am na ñoo xam ne su fekkee ñoo ëpp xam-xam ki la ñaanal itam man naa ñëwaat jàpp la mu ci yombut de alphabet mooy lan xam-xam la boo xam dama koy dégg rek xam nga li commencé musallatul xazali waaw dafa am murabbax musallatul xazali mooy ñetti bët yi waaw dafa am murabbax am muxammas am muhassar ba xasra alfu buyut nag li ëpp ci sénégalais yi te xam asrar fi la seen xam-xam yam alfu buyut li ko tax a jóg rek mooy falu ku bëgg a fal nit maanaam tey man su ma bëggoon a jiite réew mi man Pape Hann ma bëgg a nekk président de la République non eggul nag ci mën a egg foofu alfu buyut mooy ma bëgg a nekk directeur fenn wala directeur waaw da ngay xaatim buuba rek wala lu mel ne directeur wala lu mel ne yu mel noonu wala lu mel ne maire xeet yooyu loolu mu xaatim Souleymane lu alfu buyut tax a jóg su fekkee lu mel ne jiite ab dëkk nag loolu xasra alfu buyut la fukki junniy bët foofu la xaatim yem maanaam ñi wut réew mi waaw loolu foofu la xaatim yem mooy xasra alfu buyut am na ñu ko man voilà léegi balaa ngay dem ci tableau bi Fati am na lu mu bëgg a laaj ñu ngi jot itam beaucoup de questions parce que xam-xam baa ngi fi ndax borom xam-xam yaa ngi ci réew mi moo waral sa teewaay tey Cheikh Sidi Mokhtar Sylla am na lu xale yu bëggoon laaj bismillah dama la wax
Pape Cheikh xanaa rek ma nuyu la nuyu téléspectateur yi nuyu également sama natango yi ma bokkal plateau bi nuyu également sama invité dafa mel ni sax dafa xaw a sàqami sama lañ ci sëñ Sidi Mokhtar parce que maa ngi doon xool différence yéen seen liggéey ak lu jëm ci wàllum njabar Oustaz Assane mi ngi la koy laaj sànq mais ba léegi man am na lu leeru sam bopp parce que ñu bëri dañ naan dañu wax ci diine dem seeti ay seetloo yooyu dafa nekkul loo xam ne daal tàmm nañ ko ci diine man bëggoon naa nga wax ma exactement lan mooy différence bi ak li nga xam ne moom mooy njabar ak gi nga xam ne moom moo nekk ci wàllu woowu. waa su fekkee comprendre naa li nga bëgg a laaj mooy lan moo xaajale njabar ak xam-xamu asraar ak lan moo jëm ci wàllu seet. dafa am foofu am na wuute xam nga tasuuf dafa bëri loo xam ne ñun ñi nga xam ne ci école tasuuf lañ bokk dégg-dégg yi ñu ci am mën na wuute ak yeneen dégg-dégg yi waaye am nañu nangu ne xadis bu wér la yonente bi ne képp koo xam ne doon nga def lu nuroog yonente ba daan rëdd lam daan def te mooy yonente yàlla daawuda te moo loolu mooy xilmu ram la xilmu ram lu xam-xam la boo xam ne dafay wax li teew ak li ci sa ginnaaw ak li ñëwagut waaye nag bul fàtte ne xam-xamu asraar ci wàllu seet ak xam-xamu biddiw du ne danaan la Pape Hann suba da nga dem TFM non du noonu daf lay junju ci junj bi ci la lay wax sarax bi nga xam ne bu fekkee da ngaa tëju comme tey boo demoon ci baytul maal wal bay buntu bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ubbeeku muy sa wàllu wërsëg danaan la bu fekkee doom bi fa nekk mooy doomu cosaanam te mooy ahyaan moo fa dëkk parce que bul fàtte ne gis nga xam-xamu asraar ci wàllu ni ñu koy waxee ci wàllu xilmu nujum ak xilmu ramlu dafa jaxasoo du xam-xam boo xam ne ni ko nit ñi tegee noonu la nekk dañuy jàpp ne day am ku nokk sa nopp yi di la wax wala da ngay jàkkaarloog lii nii di ko gis déedéet xam-xam la boo xam ne comme tey boo demoon ci médecin bi dina am benn machine boo xam ne su ci dugalee sa deret dina xam ban feebar moo nekk ci sa deret dina xam sa taux sucre mi ngi yokk wala mi ngi wàññeeku lii xam-xam la boo xam ne am nattuwaay la xam-xamu asraar am nattuwaay la danaan la soo daggee raml bi dafay am fukki doom ak juróom-benn doom bu nekk dafa am kër gum dëkk su doom bi déplacé woo dafay am lu muy xibaari ci kër gi mu demaat ndax comprendre nga li ma bëgg a wax su doom bi déplacé woo ci kër gi mu dëkk dafay am lu muy xibaar maanaam day mel ne genre langue am benn genre grammaire boo xam ne moom la langue bi am comprendre mu ne la jawda la doom bi ñuy wax jawda la mooy sakle bi mi ngi dëkk ci kër gi ñuy wax baytul nafs wa ruux wal jasad nit ki ci wàllu dundam ak bakkanam ak ruuxam waaye doom boobu su fekkee nekk na ci kër goomu dëkk li muy wax mooy Pape Hann jarul muy def benn effort yiw wu bëri dana ko dal te dina am xaalis su fekkee nag dafa déplacé woowu dem ci kër gi nga xam ne ahyaan moo fa dëkk te mooy baytul maal wala bayx nga xam ne du këram léegi li mu doon wax day soppeeku daan la baytul maal wala bayx kat su fekkee ne fa la jaw dala taxaw sa wërsëg bi dafa tëju nangam moo koy saafara comprendre nga su fekkee dafa déplacé wu dem ci geneen kër yi noonu lay def ba fukki kër yi ak juróom benn mat léegi nag wax ji day am ak soppeeku day safaanoo maanaam tey su fekkee doom bi dafa am doom yoo xam ne lu ñu wax dëgg la am doom yoo xam ne lu ñu wax du nekk dëgg mooy li ñuy wax saabit doom boo xam ne dafay saxal ay waxam da koy dëggal am doom yu ñuy wax ay xaarij dañuy génn lu ñuy wax daanaka du nekk dëgg am ci doom yoo xam ne ay daaxil lañ seeni wax mën naa soppiku maanaam bi masalan tey buñ nee nit ki wërsëgam dafa kale waaye nangam ak nangam moo koy saafara masalan sarax sàngam ak sàngam lay def wala xaatim sàngam lay def pour mu saafaraw su boobaa loolu mooy doom bu ñuy wax dafa daaxil su fekkee doom bi dafa saabit nag ne nit ki wërsëgam dafa kale saabit taxaw foofu mooy kii amul solution diw dafa feebar dafa dem ci baytul marid fekk fa doom boo xam ne nii la mu fay wax mooy nit kii dafa feebar waaye waxul dara la koy saafara su boobaa mooy nit ki feebar bii du wér ci ak dundam comprendre nga léegi nag li différencier njabar ak xam-xamu asraar wax naa la ko sànq du dara ci lu dul yéene bu fekkee da ngay rey xarum tabaski da ngay def sacrifice waaye da nga ko def ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnas Ibrahim su fekkee da ngay rey ab xar fee
ngir féticheur bi da nga ko def ngir fétiche mooy tax doo ci am yàlla. waaw. comprendre nga li ma bëgg a wax kon différence bi mi ngi ci yéene ji ci benn. beneen bi li ko ñaaral mooy beneen xam-xamu njabar bi mooy bi nga xam ne sexe daf lay safaaneloo diine da ngay jël sàngara si. sotti ko fii da ngay jël xar mi boo koy rey da nga koy jubal soow. da ngay def nangam yooyu mooy beneen bi. xam-xamu asraar nag mooy ki nga xam ne lépp lu muy def ci jiital digganteem ak yàlla. te fexe yamale ko ci alxuraan ak tur yàlla loolu rek mooy seen différence. macha allah voilà dama bëggoon mu dem ci tableau bi. am yu mu ñu faram-fàcceel am yu mu ñu tojal. incha allah waaw ndax yi muy toj itam. mënul ñàkk. pour suñu xarit yi seetaan. nga xam ne ñëpp a ngi concentré wu ba tey ñu ngi ci première partie quartier général bi deuxième partie bi honorable député Abdou Mbow va nous rejoindre on parlera politique ak doxalinu réew mi Ndim Sène it saa yu si karee ñëpp bég moom la ñuy jox cant yi bu ca kanamee en attendant Oustaz Pape Hann ñu bàyyi sëñ Sidi Mokhtar Sylla dem ci tableau bi am lu mu ñu faram-fàcceel tojal ñu ko ñu mën a comprendre xam-xamu biddéew moom la ñuy waxtaane tey dugguñu ci njabar ak xam-xam bu ñuul yi yëpp dafa di ay mbir yu fi ne ku ne war caa mën a profité waaw mi ngi noonu sama classe gi mën nañu taxaw ci kanamu nit ñi ne lii wala lii laa wala laa lële waaye bu dimanche jotee ñu jàllaa biwu dem seeti ñii ngir ñu dimbale leen wallaahi voilà bëri na ñu koy def waaye bu ñu taxawee ci kanamu ñëpp wax yeneen moo tax comme quartier général mooy Sénégal borom xam-xam yëpp bu ko jot mayee dañ leen di dalal ñu mën a waxtaan ak sénégalais yi ndax jotaay bi moo laaj loolu Oustaz Pape Hann moo ko laaj Alaaji Pape léegi rek boo déggee Serigne Sidi Mokhtar bi nu génnee benn xaatim léegi nee na bii baaxul bari na ay xaatim yu yàqu nag ay xawaatim yoo xam ni nanu koy defee yu périmé waaw yoo xam nañu koy tëggee ak nañu koy defaree baaxul sëriñ bi daal tey bëgg nañu téléspectateurs yaa ngi jàkkaarloog yow yaa ngi en direct table baa ngoog xam naa nga am yoo wan sénégalais yi nga xam ni ñu ngi defe ni moom la fekk du moom la de tey daal say xale yi mël fawu dimanche seeti ko mi ngi noonu waaw moom daal tey daal bëgg nañu mu gën a leer lool nag sëñ Sidi Mokhtar waaw xam nga dañu waxoon sànq ci xaatimu Souleymane donte jàngale nañ ko fu bëri waaye ñu leeralaat ko pour mu gën a leer xaatimu Souleymane lii rek mooy tur yi ko tënk fard jabbaar sakkuur donc sax may lañu tableau may lañu ci yeneen télé yi suñu wet sawaab sahir xabiir ak shakki barakallah juróom-ñaari tur yi la ci li ñuy dugg itam wane nañ ko fu bari moo nekk nii lii mooy lan 4 xaatimu Souleymane 5 xaatimu Souleymane bi ngay dégg 7 kayit gii de xanaa dañ koy xooj après ñun ñëpp sangu ci yar na ko 4 2 3 4 5 6 7 8 boo xoolee 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 da ngay gis na fard bi moom naxs bi mooy biddiw bii ngay gis jabbaar moom bii sakkuur moom bi maanaam du nu la neex nga koy dugale rek déedéet du nu la neex nga koy dugale sawaab sha'ir xabiir ak sakk yi xaatim bi am na ci loo xam ne lépp kenn mënu ko wane ci émission waaye lii mooy junj bi dafay wane ne xaatim la boo xam ne xaatim bu am doole la nag surtout ñi nga xam ne dañu amee wàllu rab benn muy xale boo xam ne dafay gis dara xam nga rab dafa mën a yàq parce que nit ki su juddoo lu ci bëri rab bi ci biiru yaayam la koy njëkk commencé yàqale pour yàq ëmb bi su jugee foofu bu fekkee rëcc na ci loolu
mu nekk xale boo xam ne mën na yeex a dox wala mu yeex a wax su rëccee foofu mu naqaril am xelam ba am njàngam mën naa xaw a gàllankooru su rëccee foofu mu yàqal ko ci wàllu liggéey mu jàng bu pare du am liggéey wala mu toll ci am jëkkër du ko mën a am wala mu toll ci am soxna du mën a am soxna su rëccee foofu du ko bàyyi mukk nit ki ba am na âge yoo xam ne su ci nit tollee rab dootu ko yàqal lu mel ne su amee 70 ans su boobaa ñaar rek moo mën a am mooy nit ki rabu cosaanam bi mu nekkal abandonné ko dem yeneen rab yi ñëw am ci moom accès mu am lu mel ne genre wéradi xel wala yooyu parce que di nga gis nit ñoo xam ne âge bi ñuy am di naax du normal loolu lu ci bëri itam rab daf koy def rab da koy def loolu noonu mu amee xam nga moom fukki kii la juróom-ñaari duggin la dafay topp semaine bi bis bu nekk dafa am nu muy duggee moo tax nit soo xamee bis bi ko feebar bi daal rek ñaar da nga xam bis bi nga xam ne bu ko jëfandikoo suñu borom mën na ko saafara noonu la amee nag yoon yoo xam ne pour xawaatim moo ko tax a jóglu mooy comme jaaro bu ñuy takk pour ubbeeku wala kaaraange wala wàllu cat wala yu mel noonu xaalis nag wala am xaalis am na ci yoon woo xam ne pour wàllu alal la comme nii moom xaatimu Souleymane am na xaatim bu ñuy wax itam xaatimu Xaaruuna boobu itam pour alal moo ko tax a jóg waaye xaatimu Souleymane lu ci bëri suy ànd ak alal dafay ànd ak bayre te am na nit ñoo xam ne dañu bëgg am wërsëg te duñu am te bayre duñu bëgg ay nit di leen yéew ak sonal daal moo tax ñooñu xaatimu Xaaruuna bi moo leen di gënal que xaatimu Souleymane bi kon lii daal mooy xaatim bi ñuy wax xaatimu Souleymane léegi nag ñu ñëw ci lan mooy musallasul xasaali ak musallasul xasaali naka lañ koy jëfandikoo ñu ngi nuyu suñu Abdou Hakim Diop ñu koy nuyu suñu sëriñ boobu moom itam xam nañ wàllu lasaraar xam nga wanoon naa la cosaanu musallasul xasaali te mooy lii maanaam bi may lii mooy cosaan li mooy cosaan li dafa am nag moom fanweeri duggin ak juróom benn duggin bu nekk am aajoy boppam parce que kër gu nekk da nga gis ne 9 kër la waaye kër gu nekk dafa am ñeenti duggin yi boppam ñeenti duggin kon 9 fois 4 36 la lay jox kon 36 duggin lay am léegi boo xoolee fii da nga gis ne 6 moo fi nekk waaw 6 plus 2 7 8 8 plus 7 15 la lay jox maanaam kër yi du ko nu la neex nga koy duggee déedéet da nga gis ne fii 1 moo fi nekk 1 plus 5 6 la 6 plus 9 15 la lay jox da nga gis ne fii 8 moo fi nekk 8 plus 3 11 11 plus 4 15 la lay jox kon foo wàcce 15 ngay am loolu mooy cosaanu musallasul xasaali léegi nag 15 boo ko xadatee moo lay jox xawa mooy 15 mooy jigéen fois 3 moo lay jox 45 kon ñetti jigéen mooy peese benn góor te mooy aadam 45 mooy aadama boo xadatee aadama loolu la lay jox 45 léegi nag pour nga jëfandikoo musallasul xasaali yi da ngay def rek comme ni ma la waxoon boo defee rapport bi nga soxla ba pare xadat bi mu la jox loolu mooy dugg ci biir musallas bi masalan man damaa jëloon ci wàllu wërsëg ci gàttal ma jëloon allahu xayu gayum fataax rachaax soo ko déchiffré li la lay jox 1307 1307 la lay jox léegi 1307 da nga koy diviser par 3 da nga koy diviser par 3 moyen ci 4 léegi boo daggee xaatim bi ñu yor machine bu leen neexee ñu xool ko dañuy def 1307 ñu diviser ko par 3 moyen ci 4 xadat bi mu la jox nga dugal ko fii da ngay def 1300 day am kasra nag mooy day am ay virgule dafay daf lay jox 1341 nga def fii ci baytul naari yu 1342 def fii 1343 1344 1345 asafurlaa 340 kii laa bëgg a wax 344 345
346 fii nag boo fi ñëwee fii la kasra bi di dugg ndax dafa ba nga ko xoolee dafa da doon des 2 kasra. te comme da ngay doxal soo ñëwee ba fii au lieu que nga def 344 45 46 moo ci waroon topp mais da ngay def 49. soo defee 49 nga def fii 350 def fii 351. léegi nag lii boo jëlee sa machine bu la neexee nga xool ko boo defee 342 plus 349 plus 345 daf lay delloo ci xadat bi ma la waxoon te mooy 1307 loolu la lay jox. te fépp foo ko wàcce 1307 la lay jox. léegi nag lii nag mooy tey bu fekkoon nit ki tey dafa bëgg wàllu wërsëg lii lay defar su ko defee nag léegi mu génne rawxaan yi xam ban heure la ñuy wér de xadat bi su xamee ban heure la ñuy wér de xadat bi ba noppi su defee nag lii lay xool dafa am lu ñuy wax tabiaxa boo xam ne pour tabiaxa mu sallas bi ba xam dañ ko war a sangoo wala dañ ko war a naan wala dañ ko war a takk wala nuñ ko war a def su boobaa nag tabiaxa mu sallas bi itam am na foo koy jaar daf lay wax nan la ñuy koy def su boobaa nag soo ko defee soo res doo biddiw nit ki ba xam ko xam xadat bi nga wérd war a wérd te mooy 1337 yi heure bi nga ko war a wérd soo ko wérdee rek ci sens insha Allah bi da ngay am résultat. mais am na ñoo xam ne mënuñu takk duñu sangu duñu def dara ndax mën na am beneen yoon. waaw xam nga kii du jeex xam nga tey boo demee ci médecin bi. bépp comprimé bu mu lay jox rek lu ci bëri day am équivalent boo xam ne ni day nekk sirop boo mën a naan. waaw kon day am ay équivalent yoo xam ne soo mënul jëfandikoo lii rek mën nga jëfandikoo leneen li. boo mënul jëfandikoo bii rek jël benn. waaw macha allah ni xaatim bi bu dee am nga beneen xaatim boo bëgg a laaj te mën nañ la ko. mais sëriñ bi benn bi mooy xaatim bi ñuy dugal ni di la fa nopp am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow ne la ma laa bëgg bëggoo leen ñu nopp la nga taxali ko sa sago nga topp leen rek nga topp leen loolu ma dal ci ñaatam mi na ma topp comme xaj nga jékki-jékki rek ku góor ki wala ku jigéen ki di topp waa ji comme xaj wala ku góor gi topp ndaw si comme xaj ci dugg doo ko tey muy noonu wala lu ma ko wax mu def ko lu mu yor jox ma mais sëñ bi yooyu dafa am xaatim bu ñuy wax sawxul xulub nga xam ne nopp moo ko tax a jóg am na itam lu ñuy wax kar dafa sawxul xulub boobu laa la bëggoon laaj nag waaw wàllu nopp boobu sawxul xulub waaw sawxul xulub xaatim bi moo nekk nii yàlla mooy tailleur bu mag bi ñun ñëpp ku ne modèle unique la def la ci defar soo koy dugg da ngay def taalib day jël ñetti kër su fekkee li tax taalib di jël ñetti kër mooy taalib mooy ki nga xam ne mooy sàkku jëf ji maanaam kii sàkku moo ñëw ci oustaz Pape Hann ne ko man kat Sidi Maxtaar laa bëgg waaye mënumaa jot ci moom su boobaa kooku mooy taalib moom day jël ñetti kër da nga koy dugalal ñetti kër soo paree nga jël matlub matlub moom it day am ñetti kër su boobaa da ngay dugal matlub bi léegi dafa am nag lu ñuy wax xismaan yi alif bi ci kaw fële waaw taalib ci kaw waaw xismaan yi mooy soo amee xadatu taalib bi comme tey boo jëloon Sidi Maxtaar Silla da nga ciy yokk jaa comme tey da ngay def nii da nga ciy yokk jaa comme boo defee Sidi Maxtaar Silla da nga ciy yokk jaa nga def wal xaytu alayka mbaa du mahabbatan minni daal di da ngay taxaw fii subaa nag da ngay jël benn tur yàlla comme nga defoon raufu comprendre léegi jaa bi jaaxaloon na la mais fii da ngay def mihu kon mooy jaamihu waaw mooy boole waaw léegi xadat bii nag moom ngay diviser par 2 benn xadat bi boo ci pilisee 3 mooy dugg ci këri taalib bi léegi kon bi nga ko xadatee par 2 kon am na benn xaaj boo denc bu des léegi nga door a ñëw ci matloob bi boo defee mihu nga def tey masalan Fatou Gaye nga def nag muhabbatan minni xam nga fii rawoofu nga defoon nga def fii wadoodu comprendre léegi su defee nag moom it da nga koy diviser par 2 xam nga li tax asrar doy waar mooy bi nga defee taalib pour may ko doole da nga cee pilisoon 3
bi nga defee matlu pour wàññi dooleem ndax comme moom la jëf di tàbbi ci kawam da ngay moyen 3 comprendre soo paree moom it nga dugal ko ñetti kër soo ko dugalee nag day def ñetti kër yi nag mooy xismaan yi da ngay jël décide bi desoon ca taalib ba nga ko diviser par 2 chiffre yi xadat ba fa desoon ak xadat bi desoon ci matlu ba nga ko diviser par 2 ñaari xadat yooyu ngay boole moyen ci 3 moom ngay dugal ci xismaani bi léegi nag lii mooy xaatim bi soo paree nag da ngay gis ne am nga ñetti turi yàlla ci biir xaatim bi ndax amoon nga jaa bi mixu baa ngi nekkoon nii kon amoon nga jaa mixu raofu wadoodu kon ñetti turi yàlla ngi nii yoo xam ne duggoon na ci biir xaatim bi léegi ñetti turi yàlla yi nag soo wàccee chiffre bi nga am kër yi nekk ci xismaani yi nga koy wér parce que xismaani yi li tax mu am doole mooy décide bi desoon ci taalib ak décide bi desoon ci matloob moo ci nekk kon ñoom ñetti kër yi ngay wér bi set benn fan su defee ñetti fan incha allah soxla si day aju day faju waaye su baa lii nga koy wér nag jaami rawoo fu wadoodu waa ji da koy topp bu ci yàlla àndee jërëjëf waaw noonu lay demee léegi nag ak lan ma ne ko moytul ku laal wa alqaynaa baynahumul adaa wal bagdaa ilaa musiba bu boobaa nga colle de maa la ko wax bu boobaa ardo nga jëm mais dégg naa la léegi nga wax diggante rab su ni muy tàmbalee ba yàqalante yëpp lan mooy différence su rab ak jinne rab ak jinne wala benn la waaw maa ngi ñëw mën nañ wax ne benn la jinne mooy cosaanu comme tey nga ne doomu aadama mooy nga ne jinne loolu la alxuraan wax léegi nag rab benn xeet la ci biir jinne xam nga da ngay dégg ñoo la kus kondorong ne la rab waaw ay xeet lañ rek ni ki joolaa séeréer për comme sama mbokk ma la di def émission yooyu comme yooyu ay xeet lañ rek rab nag wenn xeet la woo xam ne moom moo ci gën a jege doomu aadama parce que suñu borom dafa defal doomu aadama mu am kumpa goo xam ne kiiraay goo xam ne mënut a gis jinne yi ci àdduna bi léegi nag rab mooy nekk li gën a jege doomu aadama di ko dox digganteem ak yeneen yi nga xam ne doomu aadama mënu cee egg loolu mooy rab macha allah mais rab dina téye nit ba dul mën a dox waaw waaye nag saa yu téye nit ci benn tawat muy daf ko téye ci tawat ju mu mën a doon muy cancer muy du mën a dox ñu naan nit ki dañ koo sànni ko lu mu mën a doon rek dina am tawat ju nekk ci biir maanaam rab dafay def tooke tey mën na ñëw laxasu ci benn feebar boo xam ne da ngay wër di ko faj ci àdduna bi yëpp du wér mais du nag soo demee ci ki mañ a faj rab bu la ko fajalee rek day wér mais dafay dindi rab bi pour loolu laxasu woon ci yow soo deñ nga xam ne soo demee soo ko fajee day gaaw wér noonu lay demee waaw maanaam rab toujours ci feebar lay laxasu waaw day laxasu ci feebar maanaam buy ñëw dafa lay bàyyee benn tooke boo xam ne mën na jural nit ki feebar noonu lay demee léegi andil nga ñu yooyu yëpp léegi nag luy aar doomu aadama bi protection waaw protection waaw loolu tamit mënta ñàkk waaw protection moom ndax jamono dafa tëradi bëri na ay façon nit ki bu saxlee laysa laha min doonillaahi kaasifa rek xadatu nafsam rek suñu borom mën na ko musal ci feebar maanaam nga xool yow surtout xadat bi mu la jox nga di ko wér laysa laha min doonillaahi kaasifa rek suñu borom mën na la musal ci ay boo dem nit ñi ak seeni pexe yu mu mën a doon te dina wuññi njàqare itam da nga gis nit koo xam dafay jékki-jékki di tiit wala muy jaaxle te du xam lu mu doon ci bëri nag su saxalee aaya boobu suñu borom dina ko musal ci waaw joxal gars yi chiffre bi rek ñu barkeelu ko pas du chiffre c'est-à-dire nit ku nekk man adat bi ñu ko war a wér de xadat bi ñu ko war a wér mooy nit ku nekk xadatu nafsam maanaam doomu aadama bu nekk xadatu turam loolu la koy wér de waaw laysa laha min doonillaahi maanaam day ko c'est-à-dire bu doon Pape Hann day déchiffrer Pape Hann xadat bi mu ko jox loolu la koy wér de waaw déchiffrer loolu il faut ñu xam ko xam ni loolu tam borom xam-xam yi ko mën du ko ni da ngay bind rek naan déchiffrer turam ñeenti 1 2 déedéet maanaam comme alif 1 ba 2 jim 3 waaw déchiffrer jafewul waaw yooyu jafewul léegi loolu moom boo ku xool ci internet bi di nga xam di nga ko xam di nga xam benn bu ne ñaata la léegi nag mu des wax naa la léegi xilmu xuruuf ak ni mu amee doole parce que nit ki xam-xamu xaraf ci la ñu tëggee talsam mooy masalan man dama bëggoon ne werd benn tur mais tur bi ma bëgg a werd ci tur bi nga xam ne moom laay baaxoo di wax chaque jour rek da nga bëgg a werd latif masalan latif nga bëgg di werd xadat bi nga ko bëgg a werd da nga ko bëgg a werd 1935 masalan te mooy xadatum
15 latif maanaam 129 fois 15 mooy 1935. léegi nga ne da nga ko bëgg a def fois nangam 1935 boobu da nga ko bëgg a def fois 10 wala fois 20 wala yaa xool loo ko bëgg a def. wala nga bëgg ko def 129 masalan mu jafe da nga dem jaar ci talsam comme tey boo waxoon ne ahla lama seen xakk na sa min xaax tarisun moo lay jox même xadat bi mooy lay jox même 1935 bi. boo xooloon allahumma habli hisrona milliard fidda yow yàlla may ma ñaar fukki milliards yu leew moo lay jox même xadat bi ak yeneen. kon nit ki pour ñu leeral dara ci xam-xamu xaraf ak njariñ lim am nga xam ne nit ki suy xool ab sëy sax suñ mbokki sëriñ yi xam naa ñoom lay ëppal njariñ ci li may wax nii comme tey masalan nga jëloon alif comme abajada bi rek dama juum fii kii may fa doon nekk xam nga lii mooy xarafi abajada yi léegi boo defee nii léegi gis na natt xamu xaraf yi yëpp xarafi naari yu lañ xaraf yi yëpp xarafi turaabi yu lañ da ngay gis ne natt xamu noun gi taa gi mooy turaabi yu xaraf yi yëpp xarafi hawa yu lañ muy ngelaw xaraf yi yëpp xarafi maa yu lañ muy ndox léegi nag su fekkee da nga bëgg a xool masalan oustaz Assane ban tabian la bokk te xamoo xilmu nujum nga xam ne xamoo xam-xamu biddiw xoolal ñu ko nga xam ne léegi li ñuy wax misaanul xuruuf nga xam ne misaanul xuruuf nga ko bëgg a jaar mooy da nga bëgg a balancer xaraf yi parce que ñu bëri dañuy xool rek ne diw xaraf sàngam moo ëpp ci turam soo gisee say yu bëri di am problème da ngay wax daan ne man oustaz Assane laa tudd na oustaz Assane kon siin su wow si moo ci ëpp doole kon naari yu la fekk déedéet su fekkee xamoo misaanul xuruuf da ngay daanu foofu parce que li la ciy daaneel mooy dafa am xaraf yoo xam ne mën nañ ëpp chiffre nii ci kaw mais soo demee ci misaanul xuruuf beneen xaraf bi da leen di not ndax comprendre nga li nga bëgg a wax léegi su fekkee da nga bëgg a xam nag nit ki ban xaraf moo not ci moom nii rek ngay def pour mu noppale da ngay def fii 1 2 3 4 5 6 léegi xaraf yi yëpp boo bëggee xam lu mu la jox xaraf boo ci jël pour nga def misaanul xuruuf bi da nga koy multiplier par 6 xaraf yi yëpp xaraf boo ci jël boo bëggee xam misaanul xuruuf bi da nga koy multiplier par 5 xaraf yi yëpp xaraf boo ci jël boo bëggee xam misaanul xuruuf bi da nga koy multiplier par 4 bu dee yi nga multiplier ko par 3 bu dee yi par 2 bu dee bi par 1 xadat boobu mu la jox nag mooy xadatu baatin bi mooy xadat bu wér bi ndax comprendre nga bu baax kon loolu noonu la ñuy xoole ab sëy ba xam ñaar ñi ndax ànd nañ wala ànduñ léegi nag buñ ko xamut léeg-léeg loolu mooy waral nit xoolloo fukki nit ay sëy ñu wute ñi naan baax na ñi naan baaxut ñi naan baax na ñi naan baaxut ba mujj jaxasoo ci moom ba du xamante sax fan la ci mën a ànd loolu lépp li ko indi mooy ñi dugg ci wàllu asraar di ci yëngu te du seen domaine wala xamuñu ko loolu mooy indi gàllankoor yëpp oustaz bari nañu ci nekk ñoo xam ne maîtriser wuñu affaire bi comme ni mu amee ci journaliste yi am ci yëpp rek voilà mais l'essentiel mooy xam-xam bi wér na najimu la ak nu juumu c'est la science des étoiles ñun ci ñi xam ci àddina gëm nañu horoscope voilà gëm nañu verseau cancer rek sagittaire mais xam-xam yi ça a tellement d'importance moo tax yu ci yëpp li gën mooy waxtaan ci ak borom xam-xam mu calculer la defal la ndax nit ki mën na koo def juum te yaa ngi xam-xam boobule ñu ngi lay ciy gërëm bu baax on a beaucoup de questions ici peut-être ñu tënk ñu dajale questions yi rek jox ko laata ñuy dem ci dernière partie bi am na kuy laajte léegi ni moom safara la jabaram ndox ndax ànd na déedéet àndut
loolu garaaw na di te jabar ji rek la nopp de. nul dama ko. man su ma yëgoon duma ko laajteel bu ma yëgoon rek maasàlle ko bañ ko koo laajteel mais est-ce que solution am na. waaw bu fekkee biddiw yi ànduñ moom amul solution. du am solution. non. sëy bi coow rek la ni. ça dépend ci biddiw yi mën naa yoo xam ne coow yi ñàkk njaboot yi ñàkk wërsëg mais biddiw yu àndul moom baaxul. ban ak ban ñooy ànd ndox ak ndox wala ndox. ndox ak ndox mën nañ ànd ndox ak suuf mën nañ ànd ndox ak ngelaw ak sawara mën nañoo ànd biddiw yi faaw nit ki bu xoolee rek loolu lu simple la ci gis-gis. am na biddiw yoo xam ne nag du ñu jariñante waaye du ñu lorante. comme suuf ak sawara. parce que moom nee na étoile am ndox la bu soxnaam safara la. boobu moom baaxul moom oustaz. amul sarax wala dara. amande xaw ma ko bokk xëy na kon kon nit ki ci lépp lu muy dugg daf ko war a listixaar. da ko war a xool avant waaw. benn xam nga xool dafa bëri ay façon mën nga wax istixaar mën nga wax xoolu xilmu nujum mën nga wax xilmu raml. d'accord c'est-à-dire ay xool yu bëri la yu bokk. d'accord xilmu raml mooy tomb yooyu ñu def. waaw mooy tomb yooyu mais raml ak gisaane bokkuñu. bokkul ak gisaane. non raml ak gisaane bokkuñu. mais lan mooy différence su yow li ngay def ak ñiy gisaane. différence su gisaane ak xilmu raml ñaar rek la xilmu gisaane fukki doom lay doon ak juróom fukki stakl lay doon ak juróom. te moom ci doom yi lay àttee maanaam doom bi mooy àtte bu dee xilmu raml nag doom yi ak kër yi dañuy ànd pour àtte te fukki doom lay doon ak juróom benn 16 lay doon du nekk 15. bi su mu ne doom mooy lan. doom mooy sakl doom mooy lii comme tey. lii compliqué na. man ne la doom bi moo tudd Jawda la lii mooy doom. moom la ñuy wax sakl ah. mooy ni ngay bind. déet mooy lii mooy tomb yi ngay gis nii. ok doom bi moo tudd Jawda la. c'est-à-dire que ñun ñi ngi def suñu xel bi yëpp lañ nekk di utiliser pour comprendre nii xam-xam bii nii da ngeen koy jàng looy xam la luñ la yàlla di may wala dafa am ay téere wala école yu nit di dem di ko jàngi. ak lan moo tax ñenn ñi ndax ñëpp lañ koy jox parce que am na ñoo xam ne xam-xam dañ siy def loo xam ne baaxul. waaw loolu moom si nit ki la aju. tey foo dem tey gis nga ñi yàq biir lu ñu doon du ay médecin kon loolu ci lépp la am nit ku def lu baaxul moom jotawul dara ak xam-xam bi. comprendre nga mais xam-xam la boo xam ne dañ koy jàng nag science la dañ koy jàng du xam-xam boo xam nit ki day dem rek yeewu gént xam ko. comme li xew léegi nga gis nit day jékki-jékki rek naan man damaa yeewu rek am lu ma dugg wala yooyu non. mais nit xam-xam dañ koy jàng nit nan lay xamee biddéewam nan lay xanaa mu xool ko xam-xamu biddéew mu wax ko comme ni nga bëggee xool ban feebar moo la dal nga dem ci médecin pour def bilan wala nga xool ban feebar comme naan rek tey boo xëyoon bëgg a xool ndax am nga sukkar da ngay dem ci pharmacie bi rek mu xoolal la mais munoo sentir ne yow sa bos bii la si mais loolu il faut nga xam dara ci ilmu nujum parce que ki nga xam ne dafa xam-xamu biddéew dafay mel ne comme médecin bi nga xam ne dafa yàgg di faj dafay mujj soo ko waxee rek jeexeet yi ngay def rek dalay mën a wax ban jàngoro moo la dal ki xam-xam bi boo ko rombee di dox sax ci sa ni ngay doxee ak ni ngay say façon rek ci lay mën a xam ne yow biddiw sàngam nga bokk mais nag yow mi nga xam ne xamoo dara ci xam-xamu biddiw pour nga xam ko mën na jafe trop mais am na ay nit yoo xamante ni suñu borom boo leen tànnal boppam ñu am tur am daraja ñooñu lan nga leen di wax comprendre ma de comme ay nit yoo xam ne suñu borom moo leen dimbali am nañu tur te wutiwuñu bayre am nañu teraanga te wutiwuñuy ñaan suñu borom mu ngi leen di suturaal ba boo xamul seen biddéew sax ci taxawaay ak ci ni ñu mel ci àddina da nga am impression ni biddéew bi mu ngi seen biddéew dafa baax mi ngi mel ne nga ma doon laaj nga demoon fekk kuy jaay benn type buy xeesal nga naan ko lan nga wax tubaab yi xees du am lu mu leen wax soxlawul pour mu wax leen dara parce que ñoom xees nañ ba pare d'accord seen biddéew baax na ba pare am na ñoo dañuy judd rek seen biddéew baax waaw am na ñoo xam ne amuñu problème boobu jërëjëf xam nga àdduna lu nit di sàkku rek nit judduwaale na ko xam-xam bi foo ko jàngee Cheikh Makhtar fu bëri ci àdduna bi wër naa fu bëri pour jàng ko def naa Sénégal ci ku ñuy wax sëñ Ousseynou Touré ak ñeneen ñu bëri fii Sénégal def naa Mauritanie def naa dëkk yu bëri pour xam ko waaw macha allah macha allah mën nga dellu si waat toog comme ça ñu tëj partie bi lee ñoom Seydina Omar Ngom ak sunu xarit yooyu nga xamante ni ci xam-xam la ñuy liggéey ñu ngi rafetlu tey sa teewaay sëñ Galas Amina moom mu ngi lay béggee mu ngi bég fa mu ne ci sa teewaay tey ci quartier général mais laataa ngay dem di nga baaxee sénégalais yi peut-être sa ay contact numéro téléphone page Facebook maa ngi koy jéggalu ah doo ko joxe waaw maa ngi koy jéggalu ah léegi nu nit mën a def ba jokkoo ak yow
maa ngi koy jégalu de après dañ may sonal rek parce que xam nga comme man damay li mooy sama liggéey ci laa nekk léegi parfois nit daf lay woo 2 mois du la mën a jot parce que da ngay xat léegi benn weccet bi mu la yónnee benn 100000 wala benn 200000 tax mu jàpp ne daf la war a moom bëgg la jot chaque jour bëgg la indil xam nga du ko jar dëgg la de te ñi ma ciy xam nañ ma ba pare kon amatul sens ma ci kii. waaye am na ñu lay seetaan dinañ bëgg a jokkoo ak yow tam ni faaw nga loolu oui parce que yaa ngi wax lu am solo mais coordonnées yëpp am na ci internet bi ak ni ngay def pour ñëw ci man ku ma bëgg a xam rek am na foo mën a jaar pour xam ma loolu amul benn problème. d'accord ñaatam xaaral ñaatam am lu mu laaj ci ak Awa. man maa ngi lay nuyu di rafetlu xam-xam bi li ma doon laaj day fekk si rek li Pape doon wax. parce que tamit des fois da ngay gis nit mu judduwaale biddéew boo xamante ni dañ la koy wax. ni biddéew sa biddéew dafa am fu mu nekk. dafa am fu mu toll war nga dem fii war nga dem fële ñi nga xamante ni dañ koy xool ñu mel ne yow xam ni biddéew boobu foofu la toll am ñeneen ñi parce que biddéew yu bokkul donc est-ce que nit mën na ñëw ni la biddéew tel mën nga jël loolu def ko ci beneen nit est-ce que loolu day am parce que damay dégg ñu koy wax loolu mënul nekk nit ku nekk biddiw sens la rek comme ni ngay juddoo bokk ci famille bu baax comme ni ngay juddoo nekk nit ku rafet comme ni ngay juddoo njool wala nga gàtt loolu yàlla moo ko bindee nit ki du nit ki moo ciy def choix comprendre nga léegi nit ki nag su fekkee dafa bokk ci biddiw bu mag xëy na ay mbiram am lu ko gàllankoor soo ko dindilee loolu mën na fekk biddiw bi mu bokk biddiw bu buur la mën na nekk kuy jiite su fekkee nit koo xam nitu wërsëg la biddiw bu mu bokk biddiw bi am gàllankoor soo ko dindee mu nekk nit wërsëg boobu mën na si jot su fekkee nit ki nag biddiw amul benn problème mi ngi am mi ngi gagné vie comme ni mu ko bëggee kooku xëy na mu wut kaaraange rek pour leneen bañ ko gàllankoor loolu lay doon wax macha allah mu ngoog defe naa bég nañu bëggoon nañu nag awa allez-y awa dama di benn nit rek baak Serigne Touba gaawal wax jox ko gaaw question bi ma leen di nuyu nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ma lay nuyu yow tamit man li ma bëggoon a laajte mooy su côté xaatim bi la ndaxte am na ñoo xamante ni bu ñu juddoo ba tey dañuy feebar faju nañ ba sonn def nañ lu nekk pour wér mënuñoo fexe ba wér dem nañ ci façon sëriñ bu nekk ndax loolu dafa am pour def ak biddiwu nit ki wala déet beneen bi mooy su fekkee ne mën na am solution si ki nga xamante ni bi mu juddoo ba tey yàgg na feebar def nañ ba sonn pour mu wér mënut a wér ndax am na solution bu dee solution bi am na lu mu doon beneen bi tamit nan nga may xoolee comme man awa nii rek enden nga ne sama biddiw comme ndox la wala nii wala sama tur ngay dajale sama turu yaay sama turu papa comme how is it really done ok understand naa bu baax li nga laaj comme qu'est-ce que c'est-à-dire bu dee côté nit ki ni ka ngay xamee biddiwam dafa bëri ay façon tey wax naa la ne su fekkee man mi nga xam ne yàgg naa nekk ci métier boobu wala ci liggéey boobu su ma la xoolee rek man na maa xam ban biddiw nga bokk waaw su fekkee nag beneen côté bi nga xam ne mooy normal bi mooy nit ki mooy nga xam turam turu yaayam ak date de naissance am waaw waaw soo xamee turam ak turu yaayam ak date de naissance am man nga xam ban biddiw la bokk beneen bi mooy su fekkee doomu aadama bi dafa feebar nga ne feebar bi wër na fu nekk faju mënut a wér loolu yëfu yàlla la mën nga ñëw ci man mu wér mën nga ñëw ci man mu bañ a wér parce que tey médecin bi gën a dàq fa ci àdduna am na malade yu fa dem dee am na malade yu fa dem itam wéruñu kon wér moom nit ki dafay faj waaye yàlla muy wéral il faut itam nit ñi nga xam ne dañuy ñaanlu ñu jiital ci seen mbir ne du ne force su sëriñ bi day faj seen aajo ci yàlla lay fajoo waaye neewaana Pape Cheikh dajale équipe am bii di def cas général ñëw taal caméra yi tàkkul lu raar lay doon saa yu moon defaree yëpp ni mu war a demee rek ñu cëpp bu taalee day tàkk moo tax sëriñu asraar bu fekkee li muy woote ci xam-xamu asraar yëpp wér na mu daje ci moom saa yu ñaanalee 100 personnes peut-être 1% wala 2% ñoo ci dul am résultat parce que nit mënul parfait léegi nag parfois da ngay gis ne 100 personnes boobu nga ñaanal benn 2% boobu ci amul résultat ñoom ñoo lay sonal après comprendre nga parce que nit ki dafa def ci boppam ne forcément ajam dafa war a faju te déedéet aji yàllaa koy faj ki ngay dem di ñaan lu ci moom sax peut-être am na ay problème yu fajogul parce que su fekkoon mën na faj aajo du toog gis baayam mu dee wala mu toog gis yaayam mu dee wala keneen di médecin bi day dee di ay mbokkam di dee
bu fekkoon ne mën na leen faj ba duñ dee kay kon kenn du dee. dëgg la de. mais problème bi mooy il faut ñu xam ne mbooleem xam-xam yi li muy rëy suñ borom moo nekk ci ginnaaw mbir yi di ko dogal. su nit ki nag sababloo jaar fi mu war a jaar suñ borom mën na ko fekk si ci li muy ñaan. waaye nag fekk si googu du force yàlla kenn du ko poñe. dëgg la de. kenn du ko poñe. macha allah pour finir am na kuy laajte léegi am tour maa ngi koy tooñee téléspectateur bi woote léegi. am tour soppi ko Pape Paco wala dàkkantal yi ndax mën nañ cee jàpp nit. mais nag li gën a neex a jàppe nit mooy turu cosaanam tur bi nga xam ne moom lañ tifli ci nopp. mooy biñ la tifli ci nopp. mais du tee ci xam-xamu asra nit ki mën na bañ a xam sa tur sax jaar ci aadama bu dee góor nga mu jaar ci sa maam aadama ba jàpp la. bu dee jigéen it mën na jaar ci Hawa sa maam Hawa ba jàpp la. jaar ci maam Awa ne ko bisu. mais nag boobu su boobaa liggéey bu yaatoo yaatoo. jaar ci Adama ne ko tonton mag. d'accord voilà je pense que leer na ñu ngi lay gërëm bu baax. Sidi Mokhtar Sylla bu ñu la mënul jotit ginnaaw lànk nga pour joxe numéro bi ndax coono yi itam xam nañu ko. mi ngi fi Wakaam daanaka ñun ñëpp ami problème. voilà te xeetu borom xam-xam yu mel ni yow it. lu coono yi metti metti ku ci ne day bëgg profité waxtaan ak yow wala seet si la nga am loo ko dimbalee. mën nañ la fekk Wakaam quand même. waaw sama kër moom Wakaam la ci terminus su 43 bi foofu laa dëkk. waaw. Baye. waaw. nit ñi dañ lay sonal ma sonal keneen ak keneen. wallaay di laaj am na xale yu muy àndal daal man ñu ngi may message rek naa ma dimbali ñu ci numéro bi. léegi daal man moom maay jël responsabilité joxe numéro xale bi muy àndal ku ko woo mu tegtal la fa wala nga jot ko. 77 686 41 41. waaw 77 686 41 41. waaw 686. 41 41 moom nangu ko mais ñu joxe ko kay. mu ngoog parce que tamit xam-xam. doo ko nit ñi soxlaa ko. ba pare bëgg la jot ku si comme li nga wax rek. am na loo xam ne suñu borom moo koy dogal te képp ku nar a fajule rek. yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo koy dogal ñu dañuy ñaan rek yàlla mais baal ma waxtu bi xam ne jot na sax. mais suñu Maxtaar am kilifa gu ma envoyé message ni ma koo xam ne biddiwam taxawul bu tayee ay mbiram dox. vidéo bi déplacé wu. xam naa vidéo Mamadou Ndiaye la ne wala sama vidéo la. yow sa vidéo man de tooguma fenn. sa vidéo la yenn saa yi affaire ci sëy tooguma fenn ci liggéey bi tooguma fenn ci xel mi maa ngi nii rek. man moo xam naa sama vidéo fekk kat ak Pape Moussa Sonko man daal turpi bu sëy fii sëy fële télé fii télé fële yi ma nekkee waaw luy téye sama vidéo bi yow wax ngeen dëgg jërëjëf ci laaj bi sama vidéo lu ko mën a téye. mais El Hadj Pape laaj bi baax na de ah. Oustaz waaw jërëjëf ci laaj bi. laaj bi baax na de. vidéo bu terrible laa yore. ku sopp la. waaw xam nga. baa ngi rek vidéo yi fu ne ma nga fa. vidéo yi kiiwul. c'est-à-dire benn toogul. yow yii. vidéo yëpp day daw. dafay déplacé wu. nit ki du question vidéo bi déplacé wu moo tëj wërsëgam wala moo koy ubbi. lii tëj wërsëgam ak di ko ubbi yeneen la mën na nekk cat mën na nekk rab mën na nekk ay def-def mën na nekk leneen. waaye du biddiw bi déplacé wu mooy kii ndax biddiw yëpp benn toogul biddiw yëpp day déplacé wu. ah kii bosam doxul day daw. rawle fër lay def bosam. kay daf maa jaaxal mais yàlla baax na yàlla na suñu borom taxawu ñëpp. macha allah lii mooy firnde encore li ñu faral di wax ni segam créateurs yi ñoom Adja Juma Jaxate ñoom ñoo woote modèle unique ndax haute couture. kon au couturier bu mag bi suñu borom la. ndax li doomu aadama yi bëri ci àddina yëpp kenn bokkul ak sa morom. voilà capacité intellectuelle yi bokkul. ba ci ay seex sax mën nañoo juddoondoo Assane ak Ousseynou mii mën nañoo nuroo waaye bokkuñu. donc loolu mooy firnde encore perfection wu suñu borom. ñun nag du ñu jóg ci di ko jaamu. waaye fu ñu gisee borom xam-xam rek daañ ko indi ci télé bi. wane ko ci quartier général bi xëj na lépp. mënta leer ci programme mu télé ndax jot du ko maye. waaye mën ngeen seeti sunu sang bi di Cheikh Sidi Mokhtar Sylla. ñu ngi lay gërëm boo doon tàggatoog ñun war joxe conseil ci téléspectateurs yeeg internet yi ñuy seetaan lan lay doon ak fi jamono toll te ku ne bëgg ngaa yëkkati ko. waaw ñu ngi leen di gërëmaat bu baax oustaz Pape ak sëñ Pape Cheikh ak. Oustaz Assane ak ñi nekk ci plateau bi yëpp. di sant itam bu baax mel ni mbokk moo xam ne dafa nekk Belgique. di nit ku baax koo xam ne sans la tudd waaye man Saliou laa koy woowee. dafa nekk nit koo xam ne dafa nekk ci di jàpp bu baax a baax ci activités yi ak liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy nekk parce que ñun du asrar rek mooy suñu lu ñuy liggéey. ñun suñu yitte mooy xamal nit ñi jàngal leen xamal leen
doguma la mais asrar mooy sa particularité lan mooy asrar exactement pour ñiy seetaan xam ko. asrar du wax naa la léegi ne la mooy xam-xam yooyu ñu dajale. te mooy xam-xamu ñaan. d'accord te mooy xam-xamu biddiw. xam-xamu seet. turu yàlla. listixaar xam-xamu xawaatim. ak mboolem xeetu xam-xam yooyu loolu la ñuy wax xam-xamu asrar. très bien. mais ñun ay jàngalekat lañ parce que ci daara lañ judd. dëkk Touba. bokk ci njabootu Sëñ Touba. suñu yëngatu ak suñu dal yëpp. ñu jëmale ko ci diine fu ñu nekk muy am ay daara nit ñi dafa jàngal Alxuraan dafa jàng ay xasida ñuy organiser ay cant koor gi ñuy organiser ay ndogu chaque jour nit ñi di ko xewloo ñun loolu rek mooy suñu dund c'est-à-dire dafa fekk ne sëriñ bi la nit ñi di yaakaar ci moom ñaan waaye ñun suñu yëngatu ak suñu dal mooy jàngale fexe ba diine tasaaroo fexe ba xeetu xam-xam yi nit ñi di soxla tañ xam ko ñu tasaare ko moom nag daf ciy dox lu bari fan yi mi ngi may wax rek ay cité yu muy defar yoo xam ne dafa bëgg yenn kilifa yi cité yi sax c'est commercial moo koy jaay loolu moom kiyam la waaye dafa bëgg am ci yoo xam ne daf koy jox ñu mel ne ustaas yi ak imaam yi ak tàggkat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi itam di xalaat yu bëree bëri ci wàllu transport yoo xam ne nii lu mel ne gàmmu Tiwaawoon yeeg màggal Tuubaa yi muy xat ñu mën a am ay hélicoptère yoo xam ne dafay yóbbu nit yi. incha allah xam nga ak yu kooku mel jara xam la. kooku dinaa fexe ngeen xamante. waaw moom dama jox benn hélicoptère rek ma koy liggéey si. kon kooku xam nga kon ay yéeneem ak ay mébétam. yu kawe la. te dafay jàpp bu baax itam ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a liggéeyal diine. macha allah. ak ñoom Daawur Ndooy nday ji réew Wakaam ak taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci biir Wakaam ak jaraaf beeg ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne nekk nañ biir Wakaam ñëpp te jàpp ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy jéem a liggéeyal islam di ko jéem a liggéeyal Sëñ Tuuba bu loolu passé conseil bi may joxe mooy ñi nga xam ne nit ku nekk muy jeunes yi ndaw yi ku ne la nga nekk nga jéem ko xam xamin wu leer ba mën ko expliquer parce que nit lu mënul expliquer rek du xam-xam simple dafa daan wax ne nit ki li mu xam su toogee fukki minute ak juróom di ko wax te kenn xamu ko la muy wax du dara kon nit dafay fexe li muy wax ne moom la jàng nga xam ko mën ko leeral ba nit ñi am xel mën ko xam loolu lu am solo la te léegi gis naa ne média bi dafa facilité la sëriñ yi laa ko mën a tuddee ku ci ne di génn di wax te li ñuy wax itam di wuute ku ne di dal ci sa kaw moroom di xas sa moroom kii di wax fii loolu nag li muy firndeel mooy ñàkk xam-xam ndax xam-xam yëpp benn la tey ñaari caméraman lu ñuy xuloo ay cadreur lañ xam nañ la ñuy def kon ñaari sëriñ yu xamandoo asrar xamin wu wér waruñ xuloo kon su xuloo amee rek dèjà ñoom ñaar ñëpp xamuñ wala am na ko xamut mu des wàllu baatin ak saayir lu naqaree tàqale la muy dëgg ak i tàppale dëgg ki fen dafa naqaree xaajale yonente yàlla Muusa alayhi salaam bi muy jël jaanam jooju yetam woowu di ko sànni muy nekk jaan ak njabarkat yi seen jaani tappale yooya kan moo ko leeral yàlla kon dëgg ak fen yàlla rek a ko mën a leeral léegi nag ñi nga xam ne dañoo am ay kiraama ak ay baati nag lu ñuy wane ña ko xamoon te manoon ko te doon ko wane daawuñ ko wan ku ne nit daana leen sonnal defal leen lu ko jar ñu wan séq koog moom ci biir ba pare ne ko bu ko wane bu ko wax kon su demee bañ koy jël di ko weer kii naan maaman lii ak maaman laa kii di soppali fii ay kii di dox ci kaw ay lu kenn xamut ak yooyu amul njariñ weerante boobu ak yàqante der boobu njëriñu dara li am solo mooy ñi xam nañ xam ne xam nañ ñi xamut te bëgg a dund ci asraar nañ dem jàngi ko suñ ko defee rek lépp dana lijjanti ko da ngay gis ne tey li problème bi am tey Sénégal ñu ngi ñaan njiitu réew mi mu jàppale seen yëpp ngir ñu am liggéey ñi mu ci mën a jàppale ñëpp waaye itam jeunes yi ñu dem jàngi pour am xam-xam parce que su fekkee ne yow sam njàng parewul nga bëgg a liggéey kenn du la mën a jox liggéey kon jeunes yi itam ñu jéem a concentré wu ci jéem a jàng jéem a am xam-xam dana leen dimbale trop pour bu leen nit ki bëggee jàppale xam ci ban côté la lay jàppale loolu lu am solo la ginnaaw loolu nag ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal tawféex ak jàmm amiin di jaale suñu frère bi gaañu barki démb
muy Abdou Khoudous Sylla di ñaan ñëpp ñaanal ko suñu borom defal ko ak njëggal di sant Baye Sall Bankuleeg ñoom sëñ Cheikh Mbacke imam ak su ma limee damay juum gaa yëpp daal sëñ Galas Amina sëñ Galas Amina waaw ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Galas Amina sëñ Cheikh Mbacke imam mii ma la wax moom ko présenté moo ma présenté sëñ Galas Amina nit ku baax kon ñoom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ndokkeel moom nit ku baax a baax la sëñ Galas Amina ku baax a baax la mu ngoog kon daal ñu ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax sëñ Sidi Makhtar Sylla li docteur Massamba Gueye wax rek ku la xool xam ni ndaw nga waaye am nga pédagogie bu nekk ci yow ba noppi itam souriant sa jeunesse est frappante ba pare il est posé comme disait docteur Massamba Gueye kon ñu ngi gërëm xam-xam moom oustaz ku ko sàkku am ko ak at yoo mënti am xaleel la waaye jàmbaar la ci liggéey bi muy liggéey moo taxoon ñu tànn ko parmi tant ngir mu doon ganu quartier général bi ñu ngi koy gërëm bu baax jërëjëf macha allah di am mbégte bu baax ci Serigne Sidi Mouhamadul Mokhtar Mbacke Mokhtar Sylla mooy El Hadj Pape yaakaar naa tey jii mooy ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku ci ne xam na ne yàlla daal mi ngi ak ay mayam waaye yàlla daal mi ngi ak ay gaayam ci biir réew mi waaw waaye mi ngi ay mayam waaye mi ngi am ak ay gaayam te xam naa ñi nga xam ni xam nañu wàllu lasaraar xam wàllu xaatim kenn ku ci ne toogoon na tey di xool Serigne Sidi Mouhamadou Mokhtar waaye di ko ci ñaanal yal na yàlla gën ko dëgëral am na ku ne léegi jabaram daa mën a laaj xaalis ndax amul xaatim bu baax boo xam ne mën na ko may mu jabar di wàññi na ko def xaatim 5000 rek di ko jox 5000 wala xaatim 1000 francs yenn saa yi dañ lay laaj ba nga sol xaatim téeméer waaye muy ku baax sama benn xarit ma ndaw léegi la ma yónnee message naan ma ku mën social la naan ma Pape maa ngi lay ñaan ak sa njaboot yi nekk Belgique ñu ngi lay nuyu ñoom ñëpp ñu ngi yónnee message di am mbégte ci sa taxawaay waxuñu rek ci wàllu ñaan gi nga xam ne yàlla defal na la ko mais mbaax gi nekk ci yow ak sa wàllu taxawaay ci doomu aadama yi sa taxawaay ci daara ji yal na yàlla gën a barkeel xam-xam yi am nañu mbégte lool waaye sëriñ Pape nu ngi nuyu sunu sëriñ sama Tidiane Tall bu Thierno Maki Muntaxa Daha Cheikh Omar moom itam di kilifa di borom xam-xam bu mag a mag di nuyu soxnaam madame Tall soxna Ayo Seck nu ngi koy nuyu baax moom itam ndokkeel ko Serigne Abdou Hakim Diop ca Touba ñoom ñëpp tey ñu ngi toog jàkkaarloog Serigne Sidi Mouhamadul Mokhtar Sylla di ko béggee bu baax a baax waaye nuyu nag Ibou Thioune Ibrahima Malick Thioune mi nga xam ni moo nu xamale ak Baxaw Dioum ak sëñ Sidi Mokhtar mi mu yàgg lool macha allah nu ngi am mbégte lool sëriñ bi jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar yéen ñaari oustaz aussi mën ngeen yeeweeku jërëjëf ñu dalal honorable député jërëjëf Abdou Mbow ak yeneen journalistes yu ñëw rejoindre ñu xam naa oustaz Pape Anne ca kanam daañu ànd ak yow ci 5 minutes de Pape Anne man nag damay bañ a annoncé li ñu war a def suba ndax saa yu ma annoncé bu ma xëyee suba gis télé yi def ko yàlla baax na xam naa dama ko annoncé dañu ko def surprise rek incha allah ëllëg daal 22h di ngeen am surprise damay ragal ñu créé ñoom mi tuddee suba surprise suba kumpa voilà donc suba di ngeen am kumpa incha allah ci quartier général bi mënatuma am jàmm waaye yàlla baax na ëllëg daal di ngeen am kumpa lay doon daal li ñu nar a proposé ci quartier général bi bu ko defee ñu lay gërëm bu baax oustaz Pape Anne jërëjëf El Hadj Pape am nañu mbégte gërëm la bu baax a baax a baax gërëm nag élégance couture tey moo fi jaar moo cosaan a taxaloo gis nga ñëw bu rafet bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax daam Fall incha allahu taala am nañu mbégte ñaanal Adja Oumy Idrissa ñaanal soxna Mominatou Kébé soxna Ablaye Tage mu sëriñ Saaliw di ko nuyu soxna Bali Muntaxa di leen ndokkeel ci bisu tamxarit bi nga laylatul xadri bii ñu war a jub si ñu koy defee ca Touba ak njaboot Seexul Xadim gi ne ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokku leen dëgëral ñaanal sëriñ Maodo si sama sëriñ yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér sëriñ Babacar si Mouhamadul Mansour xalif général de Tidiane ak njabootu Seex Sidil Hadji Malick yëpp alaaj Pape am nañu mbégte lool ba suba ak jàmm incha allah yaa Oustaz Assane yow it rendez-vous xam naa ca kanam ak Seyda Fat Bintou jërëjëf Alaaji Baye Cheikh incha allah ak moom maire Ndioba dama ko gëj a gis di dina ñëw Ndioba gëj naa ko gis mu ngi jàkkaarloog yow dafa ragal yoo xam ne kenn mënu koo téye ba fajar moom daal ba paree ci télé bi ma ngay wér mu ngi ci ndogu yi mu ngi ci solidarité bi waaye la muy wér de ëpp ba kenn mënatu koo am guddi tàngal ceebu xëdd wallaahi Seyda ceebu xëdd rek jaral naka lu ne ma koy ziar bu baax à propos de Sophie tegal ceeb bi muy tàng ñuy tàggatoo d'accord waxal leen ma ko na ko na teg ceeb bi tegal ceeb bi Sophie si lañ war a lekk balaa ñoo dem na ko teg Alaaji Baye Cheikh bu Amina Poté bi
tegal ñu ceebu Amina Poté bi muy tàng. tey Amina indiwul laax. Amina de fan yi indiwul laax ay ceebu ginaar lay indi ba pare xam nga lu mu def tey. da doon distribuer ndogu. macha allah waaw maa ngi ne woon bu ma tàmbalee dinaa ko gërëm ci loolu. mais dama koo fàtte. Amina Poté tey dafa jënd ay bernde yu bëri tàndarma. ay tufe rey ay xaram àndoon nag ñoom aram wañ doon séddale ay ndogu. am na solo jël moyen propre am maanaam xaalisu boppam. bu bëri la yëkkati. doon séddale ay ndogu moom Amina Poté. ñu ngi ko ci gërëm. di ko ci félicité. di ko ci ñaanal ne woon naa ko mu filmer ko wala mu photo ko mu bañ. te loolu chaque année da koy def donc Amina Poté ñu ngi koy gërëm encore ci taxawaay boobule yàlla na ko yàlla fay ndax lu baax rek am solo oustaz. jërëjëf Baye Cheikh lu baax moom boo ko defee yàlla nga ko defal rawatina boo ko defee si jaami yàlla yi yàlla moo koy fay rawatina si weeru koor yàlla na ko yàlla nangul ak ñëpp ñuy def social si weeru koor gi ak après weeru koor gi alaaj Baye Cheikh gërëm la bu baax gërëm ñu bokkaloon plateau bi oustaz Pape Hann Serigne Mouhamadul Mokhtar Sylla moom fa tabarakallahu min na kër gi ndax 2013 seqoon nañ fi jataay boobaak léegi am na juróom-ñetti at yàgg na fa tabarakallahu macha allah kon li muy def yàgg na si te lu mu xam ne yal na yàlla taxawu ko gërëm bu baax waa Yoff ñëpp al imam Mouhamadou Ndoye ñaanal ko yàlla jël nuyoo bi ak ziar bi yëpp teg ko si loxoom Pape Hann wax na ko sol bi dafa metti suñu yaay Adja Umu rek Idrissa ren moom moo jël quartier général bi yëpp ne ma kenn du la yow daal maa la gérer quartier général macha allah yal na yàlla yàggal taxawaayam guddal fanam ak njabootam ak Cheikh Yacine Doucouré ak njabootam yëpp macha allah sama yaay yëpp ñi ma doomoo ñëpp yaayoo naa leen waaye tey damay jël nuyoo bi yëpp teg ko si loxo soxna Bali Muntaka Baye Cheikh ndax anniversaire am yàggul Mbàkke Balla Aysa moom itam fa tabarakallahu ni mu ma téye yal na yàlla sàmm ko aar ko laax ko fi yàqu yeggul si darajay maamam Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu ziar bu baax koo xam ne itam suñu mbokk la lu mel ni la ngi di Serigne Cissé mu Serigne Babacar si moom itam ñu koy ziar mu ngi ñuy topp boobu ba léegi Serigne Cissé yal na yàlla guddal fanam yokk taxawaayam si darajay Serigne Babacar si barka Seydil Hadji Malick barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Cheikh ëllëg 9h ñu ànd ak oustaz Mor Thiam ak Seyda Fatou Bintou insha allah ci wareefu Ramadan yal nañu yàlla nangul ñun ñëpp may ñu fanaanum jàmm yàlla def si réew mi jàmm si darajay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ba suba jërëjëf yaa oustaz kontaan nañu jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar Sylla Bamba Sok day sama xarit lool Xadi mu nekk Turc di nit ku baax gisoon naa kaamil yi mu leen joxoon noonu la ma ci joxe itam sama kër wax nga dëgg moom ku baax la moom ak sama soxna Mariam Sylla ñoom dañuy liggéey ci yu mel noonu macha allah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñëpp wasalaamaaleykum Sylla bu ñu dajaloon kër si appel bi laa yéen kër kii magu appulaay bi ay soxna Pape Hann Sylla ka ñu dajaloon si appelu laa yéen ñi nga bind ñëpp la leen fàtte Sylla maire yow wala xaatime di ka fàtte Mamadou Sylla waaw ka ñu dajaloon kër kan magu appulaay bi kër ay borom këru soxna nu mu tudd soxna Ayta lay wax. Ayta laay waaw Ayta laay ngay wax. jërëjëf waaw doo ma laaj ngay laaj papa. non Sylla la. Ayta laay Sylla bi nga ci boole pour lan la. non Mamadou Sylla. dañu daje woon ak moom kër Ayta laay si appel bi. dem leen ba suba jërëjëf Baye yow guddal fan rek. kenn du jërëjëf yaa ma gënal ma bëgg. Alaaj Papa jërëjëf. jërëjëf yaa Oustaz kontaan nañu waaw. yàlla nga am jàmm. incha allah yàlla ngeen am jàmm. kon suba daal kumpa ah suba surprise. surprise incha allah. waaw suba daal surprise bu mag ngeen di am ci quartier général bi Oustaz Assane dina ñëw Oustaz Pape Hann dina ñëw ak ay gaynde yoo xam ne ñi ngi waaj programme boobu ce sera à partir de 21h30 exceptionnellement ndax kumpa la duñ ci soree gum enveloppe yi dañu koy continuer di séddale muy seen i suukaru koor ndim seen a ngi installé wu moom itam bu nee der ñëpp kontaan honorable député Abdou Mbow itam va nous rejoindre ak 2 autres journalistes yu ñu fas yéene àndal ci guddi gi suukaru koor